قول انتهى وسماع لم يمل قلبني لخير إلهي سل مكتوبا مفاتح البسر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الخديم بركب دام رب الورى الحمد وشكر لشيخنا ووسيلتنا وكليتنا هنا وهنا دام رب الورى وأحمده على بابه وبابنا فيه قدوتنا مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة وأبا على مريدي وقائدهم شيخ إبراهيم فال لمب باب المريدين مفاتح البشر البصر مفاتح البشر البصر مفاتح التكفير الخضر عبادة لسر البشر وبكلام مثل صدور الخوم المؤمنين مهنيا عن لومي barkeb xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi nuyuwaat bu baax waa daaray ëttu waxtaane daam di leen jox seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi ñu amee ci ku baax ki di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila li taifatil muridiya sëriñ Mouhamadul Muntaqa Mbakke di ko ñaanam yàgg fi te wér lool di ko ñaan itam Serigne Cheikh jëmm mi toog toogaay maam Cheikh Ibra di ko ñaanal mbooleem njabootu ko baax képp bàyyiwun kenn noo ngi siyaar nag bu baax waa daara ji bàyyiwun kenn ëtt waxtaane ku tedd ki noo ngi amal mbégte nag lool di santaat ku baax ki bi mu ñu mayaatee tawféex ban mën a àndaat ak yéen ci seen liggéey bu màgg bu tedd bii muy waxtaane xasiida yi karaamat yi xattu yet yi mu mel ne ku baax ki dogal na nu génn ci sayyiduna wa kaana xaqan génn ci sayyiduna minnanul baaxil xadim nu fas yéene dugg nag ci xasida gu mag bokk ci xasida yi ku tedd ki muy sayyiduna mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslima ala muqimi sunna nu fas yéene jël nag xasida sayyiduna mafatihal bishri wal amni wal janna fii salaati wa taslima ala muqimi sunna muy xasid ak weer wi ñu koy ànd ak yéen ci ñeenti altine yi ñuy ñaan nag ko tedd ki mu kàttanal nu dimbali nu ba nu defee ko ni mu ko bëgg ci doole xasida yi ni ñu ko baaxoo doon defee itam ci xasida yi weesu noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen muy xasid ak sayyiduna mafatihal bishri sunu dikkee ci cosaan li nga xam ne mooy cosaanul téere bi ndax tey nag dañoo fas yéene waxtaane nag xasida waaw tey mafaatixul bisi la ni waxtaane waaw moom kii man la ndax kii man la xasida gi waaye moom daal kii man la moom nag di xasida ak mafaatixul bisri da nga naan mafaatixul bisri ne mafatihal amni ne mafatihul janna daan ne fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna waaye dañuy njëkk a ñëw ci tur wi tur xasida gi xam naa sax danañ ci xuus ci tur yi ndax amul benn tur dong bari na tur waaye tur wi ci siiw mooy caabi mbégte yi sëriñ bi waxut caabi mbégte mi caabi mbégte yi maanaam da ko def jamxu maanaam waxut miftaaxul bisri déedéet mafaatixul bisri jamxu la mbégte yëpp booleem looy def di ci sàkku mbég baa di ci am mbég sa digganteeg sëriñ bi loola la koy ubbi ngir loola mën a ne mooy téere bii di xasida ak mafaatixul bisri loolu mooy mafaatixul bisri waaye kon nag nañ dugg ci ñëw rek ci cosaanul téere bi su ne cosaanul téere bi mooy fan la ko ku baax ki binde man at la ko bind ndax xasida ginnaaw géej gi la wala njëkk géej gi ak ci yan weer la ko bind yooyu ci la ñuy ñëw ba noppi ku baax ki fi mu ko bindee moo lay wan doolee téere bi moo lay wan itam màggaay bi ak dayo bi tur wi mu ko tudde itam
moom ku baax ki dalay wane itam dooley téere bi ak ni ko ku baax ki fonke ak màggaay téere bi. fan lañ ko binde ku baax ki mi ngi ko njëkk a binde Touba loolu nag day wane màggaayu téere bi ndax Touba amut fu ko gën a màgg moo gën a màgg ci àddina fi gën a màgg ci àddina la ku baax ki binde téere bii di xasida ak Mafatihul Bichri muy Touba waaye nga xool ci waxtu yi mu ko binde maanaam jamono yi binde téere bi itam mu wanati la dayub téere bi wanati la itam màggaayu téere bi muy jamono yi ko ku baax ki binde jamono yooyu sëñ bi ci mbég rek la newoon kon Touba la ko bind muy xasida Touba man nañoo wax ne itam bokk na ci xasida yi njëkk ci Touba mooy téere bii di Mafatihul Bichri wal amni wal janna kon moo ngi ko binde Touba dëkk bi ku baax ki gën a bëgg waaye dëkkub ku baax ki muy Touba ci yenn waxtu mooy waxtu yi mu sancet dëkk bi nga xam ne ku baax ki da ko doon wër muy Touba daj ci lu nekk ci saahir bis boo bii mu gisa dëkk bi nekk ci dëkk bi tamit te nee na lim gënoon a bëgg mooy toog ci dëkk bi di jàngale alquran ak di liggéeyal yonente bi mooy lim gënoon a bëgg toog gi mu fi toogoon nag mbégte moom yi amoon ci ku baax ki moo waral tur wi waaye tur wi itam kii man la maa mbir a ngi ci ndax sëñ bi da ko tudd di ko tudd mujj gi yàlla ne ko léegi xaaral ma ñëw nag jàppale la ci tur wi ndax kat gis naa ne lii bëgg naa ko bëggu goo xam ne faw ma def ci sama yëf waaw waaye kon ku baax ki mi ngi ko bind Touba ci sancu Touba ginnaaw bi mu sancee Touba at ma ci topp ndax jumaada saani la ku baax ki sanc Touba rajab a ci topp rajab googi ci la tàmbali xasida Mafatihul Bichri kon Touba la ko ku baax ki binde ci atum wasasin ndax wasas la ko baax ki sanc Touba mooy 1306 la njëkk bind xasida ak Mafatihul Bichri 1306 moom ñaata weer la ko bind na ko rajab ak saxbaan ak rajab la ko baax ki bind téere bi Mafatihul Bichri waaye nag bi mu jógee ci tukki bi ba ñëw gànnaar ñëw ca yéen ci 1325 bindaat na ko loolu mooy tolloog 1325 fekkee ci atum tubaab mi mooy tolloog 1907 kon xasida ginnaaw géej gi la xasida njëkk géej gi la yooyu sax danaa ci taxaw ndax conséquences yi nga xam ne am na ci te ku baax ki bind ko mooy sañcu Touba ginnaaw sañcu Touba mbég moom nii moo waral téere bi ginnaaw sañcu Touba ñibbi si gi nga xam ne ijaaru joxe ilaa xaw mi saadatana wal tak fi naa yow ma jamil xalqi niraana ñibbi si ku baax ki ñibbi xam ne lépp mat na meneen mbég tamit dolli ko waat moo tax mu sëñ Touba borom Touba bindaat ko ci yéen Jolof kon Mafatihul Bichri ku baax ki Touba la ko binde ci atum wasasin ci ginnaaw bi mu sancee Touba at mi ci topp 1306 la wasas gi mu ko bind itam am na aw bayit bu mu ko indi ci biir ndax soo demee ci biir wasalli yaa wudduudu waltu sallimi ala nabi haasimi l alami soo jëlee waaw waltu sallimi ak siinug waltu sallimi ak siinug haasimi moo la jox wasasin kon wasas googu la ko baax ki bind 1306 ginnaaw 1306 bi mu jógee ci tukki bi ba ñëw ca yeen Jolof ci 1325 muy atum aksasin bindaat na ko mu tolloog 1907 ca atum tubaab kon loolu mooy cosaanu téere bi ginnaaw njëkk géej gi la rajab la ko bind ak saxbaan yaa ngi dégg maan wa rajabin wa saxbaana wa sahri ramadaana waaye nag ramadaan sës gim ci sës moo tax ko baax ki màggale ko tuddaale ko waaye bokku ci rajab rek la ko bind ak saxbaan kon loolu leer na xasida ak Mafatihul Bichri
ban baxru la maanaam ban baxru la baxru rajas la. rajas mooy juróom-ñaareelu baxru mooy si af xuril arjuusi baxrul yafxalu mustaxfilun ahadu salli waltu sallim sarmada bon rajas la. kon mafatihul bishri wal amni wal janna fii salaati wa taslim ala muqimi sunna xasida lan la moom salaatu la. ban aaya la ko sëriñ bi tënke sëriñ mi ngi ko tënke aayab inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kon ci xasida yi qur'aani yi ci la bokk aayab alquran la mooy aaya bi yàlla wax ne man yàlla kat damay julli ci yonent bi damay julli ci yonent bi bégal naa yéen ñi nga xam ne gëm ngeen julli ci yonent bi tey salman moom la ko baax ki tënke téere bi moom nag juróomi bunt la am maanaam juróomi tarjumaan la xasida gi yooyu sax suñ ci duggee dana gën a leer ak ne ku baax ki maanaam pédagogie bi muy waxee ci biir xasida gi waaw danañ ci dugg. kon xasida gi salaatu la aaya boobu la ko baax ki tënki xasida gi rajas la moom sayyidina mafatihul bishri xasida gi itam nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi may sot xalima gi ngir bëgg a bind xasida ak mafatihul bishri nee na dama ko gis mu jóge ca madinatul munawwara nee na ñëw ma gis mu muuñ ba bëjub dëggiñ bay feeñ mu daan wax ahmadu day xasida goo masaa bind fee la ma daan fekk waaye gii dama koy teewe loo bind jox ma moo tax wax na ne xasida gi muy mbégum yonent bi waaye itam nee na yàlla ci seen borom moo ma jox xalima gi moo ma jox këyit gi moo ma jox daaj gi wahab liyal xertaasa wal midaada wahab liyal aqlaama wal widaada waaye itam nee na bi ma koy tudd yàlla daa wax ne mënta ñàkk mayit yàlla ma dugal ci sama tur tudde ko wa an yusammiyahu taala mafatihul bishri waaye njëkk ku baaxee di ko tuddee mafatihul bishri amoon yeneen tur waaye xasida gi ñaata tur la ko ku baax gi tudde te dañuy wax ne bëri tur day wane màggaayu mbir ma te mafatihul bishri ku baax ki da ko tudd tur yu bari njëkk nag tur yu siiw yi nga xam ne yàlla koy tudd ku baax ki wormaale ko bàyyee ko mu siiw ci waaye njëkk loolu tudd na ko almaktub ñëw na ci biir téere bi ñaari yoon tudd na ko itam alxuruf ñëw na ci biir téere bi juróom benn yoon tudd na ko itam alkalaam ñëw na ci biir ñaari yoon tudd na ko itam kallimu ñëw na ci biir moom itam ñaari yoon tudd na ko nisaam itam ñëw na ci biir téere bi benn yoon tudd na ko nasim itam ñëw na ci biir benn yoon tudd na ko tawaalif ñëw na ci biir ñaari yoon tudd na ko kitaabati ñëw na ci biir moom itam ñaari yoon wala benn yoon tudd na ko itam makatib ñëw na ci biir benn yoon wala ñaari yoon kon yi ay tur la waaye ginnaaw bi nag la wax ne yàlla ci jëmmum daa ñëw ne ma ahmadu kat téere bii bëgg naa ko bëgg gu toll ne bàyyil ma tuddloo ko saa bopp ma itam ma tudd ko ci ginnaaw tur yi ko ku baax ki tudde loolu tax mu wax ne wa an yusammiyahu yaa ko tudde wala tudde ko noo ko tudde mu ne mafatihul bishri rek la ko tudde waaye nag ku baax ki moo mu ne wal amni wal janna fii salaati wa taslim ala muqimi sunna kon yooyu yëpp daa bokk ci ay ci turi mafatihul bishri yoo xam ne wenn wu ci nekk aw tur la waaye nag bi sunu borom bi mu tuddee xasida gi mafatihul bishri nag ci la ko sëriñ mi war maa ne bàyyi booba di dox kon mafatihul bishri moom nag sayyidina mafatihul bishri ñaata abyaat la maam ñaata bayit la bayit yi 374 la 374 bayit 374 bayit lu muy jàpp mooy jàpp texe saxatu maam mafatihul bishri bayit yi texe lay jàpp texe dëgg texe mooy àgg ci sëriñ bi kon texe dëgg texe mooy sayyidina mafatihul bishri danañ leen wax sax
xuruuf yi maanaam araf yi mafaatihul bisri danañ leen wax ñaata la. xuruuf yi mafaatihul bisri fukki junni araf la ak ñaari junni xaraf ak juróom-benn téeméeri xaraf ak ñaar fukki araf mooy xarafi mafaatihul bisri fukki junni araf ak ñaari junni xaraf ak juróom-benn téeméeri xaraf ak ñaar fukk mooy xarafi mafaatihul bisri kon loolu mooy cosaanul téere bii di sayyiduna mafatihul bisri ginnaaw bi tam mu tàmbalee ko ci a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa suryataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamashati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yaqdurun bismillahi rahmani rahim allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim wa bi hurmati rajabin wa sahbana mooy ñaari weer yi nga xam ne moom la bindu téere bi wa sahri ramadana waaye nag da cee sës te ko baax ki daa fonk ramadan moo tax itam mu tuddaale ko ladi unsila fii qur'an hudan linnaasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan wa bi hurmati kulli ma asamtuhu wa kulli man asamtuhu salli wa sallim wa barik anni abadan ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi daane wa sammi haazal maktuba kon loolu aw tur la wa sammi tudde naa ko kan mu ne haasa al maktub suñ bi moo ko tudde te xasida gi moo ko tudde al maktub waaw daane nag mafatihul bisri wal amni wal janna fii salaatu wa salaam ala muqimi sunna loolu yàlla ko tudde mu jàll ne bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi manna alay bi xidmati rasul wa jaadali bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi xayri suul wa salaatu wa salaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din daan rabbil alamin amma ba'du dégg nga léegi nag ginnaaw loolu fallahu asala bi haqqi wajhil karim an yajhala haasal maktuba hamalan salihan mutaqabbalan sawaabuhu la yarim waaye ginnaaw loolu nag yàlla daa dugg si ne ahmadu faw ma def ci saa wàll moo tax mu ne wa an yusammiyahu taala yàlla mi aji kawe nu ma ko tudde mu ne mafatihul bisri la ko tudde wal amni wal janna fii salaati wa taslimi ala muqimi sunna moo tax wajaxal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa muhab yonente bi ne daa ñëw ne ma mboolem taarif boobu masa taarif laa wax xës dëgg mafatihul bisri gi moo ma ci gënal ci taarif yëpp waaw daane mafatihul bisri wal amni wal janna fii salaatu wa ala muqimi sunna wa an yataqabbalahu minni bi qabulin hasanin wa an yahaba li kulli ma yaxtana bi saadata daarayni maa kifayati hima wa an yaxfira li jaamihim maxfiratan tajcalu kama lam yusnil qattu wa an yaxfira li walidayhi wa lil muminina wal muslimati wal muslimina wal muslimati amin ya rabbal alamin allahumma ya rauf ya jamilu ya baqi ya rahmanu ya jawadu ya badihu ya rahimu ya jamiu ya bariu innaka qulta inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mu ne ko waa mu ne ko labbayka rabbi wa sa'adaka wa khayru kulluhu bi yadayka abduka raji al muhsinu zanni bayna yadayka qailan li wajhika al karimi ya man muraduhu ladayka fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni hadhihi al huruf kon beneen tur ngi noonu hadhihi al huruf wa khayriha ya man di khayr ma'ruf li wajhika al karimi amin ya rabbal alamin wa fiqni wa kun li amin tarjumaan jaa ngi noonu kon soo ko defee dañuy wàcce foofu suñ kàddu ba altine bii nu jëm neem sopp na borom màggal gi ñu dugg nag ci tënk bi ak ni ma ko ràbbile ci biir waxin wi pétaakolo si njàngaleen wi lépp danañ ci ñëw kon loolu mooy tarjumaan ji maam mooy ubbi xasida gi léegi nag altine bi ñu jëm neem sopp na ku baax ki danañ dugg nag ci téere bi moom nag daa wuute ak loolu yeneen xasida yi ni ko baax ki tënke wax ko araf par araf bii ni mu ko ràbbile ci biir ku nu ko waxut mënoo koo xam wala ku amul settantal dëgg mënoo xam ni mu ko dugalee ci biir moom aaya bi nu mu ko jëlee xaraf par xaraf ndax mënoo koo xool gis ko ndax daa am nu mu ko ràbbile ci biir ci ay tur yàlla loolu nag faaw nu leeral la ko wala boog nga amuk jàng dëgg mën koo xam kon dañuy wàcc foofu suñ kàddu
ba altine bii nu jëm neem soob na ko baax ki nu dikkaat ci téere bu màgg bu tedd bii di sayyiduna mafatihul bishri wal amni wal janna fii salaati wa tasbih ala muqim sunna kon wa axiru daxwaana ani ni jërëjëfati borom Tuubaa bi kitaabin saqal ila bindifaai lam yamil kalkali li xayri ilaahi wa li rabbi qawlin taha wa samaai